Auzubillahi min sheytaan rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu laabiire leen li gën ci hémorroïde li ci gën mooy karité gu ñorul, karité gu weex tàll ak soble bu ñorul. Gis nga kooku macha allah boo fejaree soble si ba mu sew nga jël kuddu karité gu weex tàll boole ko moom di ko lekk suba ngoon incha allahu hémorroïde buy génn ak buy dugg yépp ñoo ci yem. fu mu mën a nekk ci biir dana ko saafara incha allahu ba ci góom boo nga xam ne sax dafa nekk ci biir muy góomu mbàq incha allahu loolu da koy saafara macha allah. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.